Sud Éducation. Nous sommes des enfants. Tenir un enfant par la main, l'aider à traverser les âges, à affronter la vie en toute quiétude. Sud Éducation. Info, astuces et conseils pour encadrer au mieux les enfants dans leurs études, leurs loisirs et leur bien-être. Bonjour chers auditeurs, bienvenue dans ce numéro 115 de Sud Éducation en compagnie de Mariam. Bonjour Mariam. Bonjour Aïda. Mariam, de quoi allons-nous parler aujourd'hui? Alors aujourd'hui nous allons parler de l'utilisation des réseaux sociaux par les adolescents. Alors, comme tu sais, j'y connais pas grand-chose, donc j'aimerais bien que tu nous dises d'abord quels sont les réseaux sociaux les plus populaires chez les enfants. Alors j'imagine que tu penses à Facebook. Eh ben non, Facebook c'est un réseau social qui est considéré comme pour les vieux entre guillemets par les ados, puisqu'ils ont délaissé Facebook au profit de TikTok qui prend énormément d'ampleur et au profit aussi de Instagram, de Snapchat ou encore de YouTube qui peut être considéré comme un réseau social puisque on peut interagir avec d'autres personnes à travers les commentaires ou WhatsApp évidemment où beaucoup d'adolescents font partie de plusieurs groupes, etc. Alors, est-ce qu'il faut vraiment contrôler ce que nos enfants, nos adolescents font sur les réseaux sociaux? Est-ce qu'il faut réguler leur utilisation de ces réseaux sociaux? Oui, en fait, il faut partir du principe qu'il faut réguler absolument tous les outils dont se servent nos enfants, nos adolescents. Il ne faut jamais laisser une libre, un libre accès à tout ce que les enfants ont autour d'eux, que ce soit l'ordinateur, la télévision, le téléphone, la tablette. Il faut réguler, tout comme on régule les heures de la journée, à quelle heure ils mangent, à quelle heure ils se couchent, etc. Donc, bien sûr, les parents doivent s'intéresser à ce que font les enfants sur les réseaux sociaux. Alors, comment est-ce qu'il faut faire pour réguler? Est-ce qu'ils n'ont pas, parce que souvent ils sont plus intelligents que leurs parents quand il en vient à toutes ces nouvelles technologies. Comment faut-il réguler? Est-ce que c'est en parlant avec eux? C'est en mettant un contrôle parental? Qu'est-ce qu'on fait? Alors bien sûr, il faut que tous les parents qui ont un Wi-Fi à la maison pensent à mettre effectivement un contrôle parental, un code parental, pour que les enfants ne puissent pas accéder à certains sites internet. Bon, ça c'est en dehors de tout réseau social. En revanche, beaucoup de réseaux sociaux ne permettent pas aux enfants de moins de 13 ans d'avoir un compte, mais évidemment les enfants ne sont pas bêtes. S'ils ont envie d'être dans un réseau social, eh bien ils vont tout simplement augmenter leur âge, ils vont mettre une date de naissance erronée. Donc, ce qu'il faut, c'est évidemment établir avec son enfant une relation de confiance. Ça, c'est très important de ne pas jouer en fait au policier avec ses enfants et de ne pas être constamment dans le contrôle de ce qu'ils sont en train de faire. Donc, c'est-à-dire aller regarder dans le téléphone alors qu'ils ne sont pas là, ou encore les interroger un peu comme si on était dans une situation policière. Donc, il faut instaurer une relation de confiance qui va pousser l'enfant en fait à venir facilement se confier à ses parents, poser des questions qui sont relativement, on va dire, douces, qui sont pas agressives, pour savoir qu'est-ce qu'il fait sur les réseaux sociaux. Donc, il ne faut pas nécessairement interdire le réseau social. Je dirais que à partir effectivement de l'âge de 12 ou 13 ans, ça reste tout à fait raisonnable de laisser un enfant avoir un compte. Mais la vraie question, c'est que font-ils sur ces comptes? Bon, quand on prend par exemple TikTok, eh bien en général, ce sont des comptes sur lesquels ils vont poster des vidéos de danse, de sketch, ce genre de choses. Et quand c'est les réseaux sociaux tels que WhatsApp, là c'est plus vraiment de la communication entre amis. Lorsque c'est YouTube, ils vont évidemment regarder des vidéos. Donc il faut essayer de regarder avec eux, de commenter avec eux pour leur apporter des éléments de réflexion. Et donc quand ils vont regarder des comptes Instagram ou TikTok d'autres personnes, eh bien il est intéressant d'aller aussi regarder avec eux pour pouvoir répondre à leurs questions, leurs interrogations. Parce que il faut pas oublier que tout cela, qu'est-ce que ça crée chez l'enfant? C'est de la fascination. Donc en fait, ils vont avoir tendance à se dire j'ai envie de vivre comme ça, j'ai envie de faire les mêmes choses. Ils ont l'impression que ces personnes qu'ils regardent vivent comme ça perpétuellement. Et souvent, ils vont suivre des comptes de personnes qui vivent à l'étranger et donc qui ont des réalités tellement différentes des leurs qu'ils vont essayer eux aussi de reproduire les mêmes choses, alors que bien sûr, ils ne peuvent pas forcément et qu'ils ne se rendent pas compte que ces personnes-là ne vivent pas ces vies-là et que ces personnes-là sont en représentation. Donc il est important de rappeler à ces enfants que dès lors qu'il y a une caméra, dès lors qu'il y a un trucage, puisque dans toutes ces vidéos il y en a beaucoup, dès lors qu'il y a un montage, puisque ce n'est pas pris en continu, eh bien forcément il y a une subjectivité, c'est-à-dire que il n'y a plus de réalité, il y a juste une construction à partir d'éléments réels, et ça c'est très important de le faire comprendre à nos adolescents.
Tu me fais un peu peur, Mariam, hein, parce qu'en fait, ça veut dire qu'il faut qu'on comprenne. Alors, quand il y a des parents, plus ou moins, je veux dire, âgés, entre guillemets, donc ils n'arrivent pas à comprendre je ne veux pas me prendre en exemple, tu sais, mais qui n'arrivent pas trop à comprendre toutes ces choses-là. Comment on fait? Parce qu'en fait, ils peuvent nous raconter un peu n'importe quoi, les adolescents. Mais je pense que quand on est le parent d'un adolescent, on n'a pas d'autre choix que de se mettre à la page. Et donc ça, forcément, il faut qu'on aille se renseigner un petit peu. Pourquoi pas créer nous-mêmes des comptes, histoire, non pas d'espionner son enfant, mais au moins histoire de comprendre l'univers dans lequel il est en train d'évoluer. Et aussi, voilà, de ne pas seulement le casser en fait, en disant c'est nul, c'est ridicule, c'est fait pour des décérébrés, parce qu'il y a des parents qui vont dire des choses aussi dures, mais simplement lui dire c'est normal que tu t'y intéresses, c'est ton époque, c'est ton temps, mais il faut y aller avec parcimonie et avec prudence. Et donc, disons, dans le pire des cas, se faire aider par quelqu'un qui pourrait mieux le comprendre que nous ou mieux manipuler que nous. Merci beaucoup, Mariam, pour ces éclairages. Je vais m'y mettre. Merci, Aïda, et à bientôt. mbokk yi ñuy déglu asalaamaaleykum dal leen ak jàmm ci suñu numéro 115 bu Sud Éducation niñ koy defee saa su nekk maak Mariam ñoo bokk plateau bi Mariam asalaamaaleykum. waaleykum salaam Aïda. Mariam loo ñu indil ci waxtaan wi tey. tey suñu waxtaan mi jëm ci wàllum xarala yu bees yi ak ni ko suñu doom yi di utiliser maanaam ay Facebook ak yooyu. Alors xam nga Mariam sama classe gi moom li ñu xam ci xarala yi bariwul surtout ci réseaux sociaux yi léegi li ma bëggoon njëkk a xam mooy yan xarala yan réseaux sociaux ñoom ñoo gën a fés ci xale yi ci suñu adolescents yi xale yi nga xam ne dañu jaar fukki at ak ñaar jëm kaw. li ma xam ni mooy ñun mag yi en tout cas ñun ci Facebook la ñu yem waaye léegi Facebook sax xale yi dañ ko bàyyi complètement ñoom ñu ngi ci TikTok ñu ngi ci Instagram ñu ngi ci Snapchat ñu ngi ci WhatsApp ñu ngi ci YouTube ndaxte YouTube tam mën nañ ko considérer comme réseau social ndaxte suñ ci posté ay vidéo da ngay gis ni ci ay nit yu bay dañ ciy posté aussi ay commentaires te ci commentaires yooyu la ñuy échangeante ay idées yooyu. alors xam naa ne Mariam boo demee ba choisir benn thème xam naa ne c'est parce que am na loo xam ne daal mën na ci gàllankoor xale yi tuuti wala am na ci ngëneel xam naa ne nag loo gis am na lu mën a gàllankoor am na ngëneel dama bëggoon nga expliquer ma exactement est-ce que dafa am donc problème boo nga xam ne dafa tax ñu war a surveiller suñu doom yi ak bu ñuy utiliser xarala yi. il faut que ñu jàpp ni suñu ay doom dañ leen war a surveiller lu ñu mën ti def su fekkee te surtout ci nga xamante ni technologie yu bees ñu leen di may yëpp nga xamante ni daf leen wër ci seen utilisation dañ ko war a surveiller bu baax ndaxte ku am télévision am ordinateur am tablette am téléphone portable smartphone loolu yëpp utilisation bi dañ ko war a surveiller dañ ko war a aussi adapté ci xale bi ci âge am ak ci ay activité am ndaxte am na ay xale yoo xamante ni su fekkente ni dañuy jàngi mënuñu nekk tout le temps ci seen tablette wala ci seen téléphone am na ay âge yoo xamante ni waruñu leen sax jox téléphone te am na aussi ay âge yoo xamante ni waruñu sax nekk ci biir ay réseaux sociaux par exemple réseaux sociaux yu bari dañuy imposer que xale yi am au moins fukki at ak ñett mais am na ay xale yoo xamante ni loolu xam nañ ko suñ leen laajee seen date de naissance dañuy yokk seeni ay at pour mën a dugg ci biir réseau social bi te loolu yëpp nag ñun waajur yi ñoo ko war a surveiller di xool di aussi di waxtaan ak suñu ay doom ba nga xamante ni dinañu xam ñoom seen bopp dinañu xam ni am na yenn activités yi ak yenn réseaux sociaux yi yoo xamante ni ñoom mënuñu ci dugg et aussi suñu amee wifi ak internet suñu kër il faut que ñu am li ñuy woowee contrôle parental te loolu ki ñuy indil internet bi moo ñu koy expliquer maanaam naka lañ koy defee maanaam mu am ay sites yoo xamante ni xale yi mënuñu ci dugg ndaxte suñu dugalee yenn mots yi ci biir internet ci biir Google sites yooyu du affiché wu ndaxte du ay sites yoo xamante ni xale dañ ko mën a xool. waaye léegi maanaam li nga may wax nii dina laaj peut-être que ñun waajur yi ñu xam bu baax nooy utiliser réseau yi parce que xale yi kat ñoo ñu gën a muus ci yooyu léegi naka ngay def ba mën a dugg ci loolu ba yow nga mën ci habituer sa bopp mën nga ci bañ a xarañ da naka la ñuy def. loolu yëpp ci yar la c'est-à-dire que ci suñu doom yi dañ leen war a habitué que ñuy waxtaan ak ñun parce que ñun tam dañuy waxtaan ak ñoom maanaam suñu amee ay passion loo xamante ni dañ ko bëgg dañ koy def tous les jours ñun tam ñu intéressé wu ci au lieu que ñu leen di jàññi wala di leen wax bàyyi lii wala di leen ci puni ñu essayer comprendre lan moo leen ci neex comme ça ñu ciy waxtaan ak ñoom comme ça ñoom tam am na yu bari yoo xamante ni comme ni nga ko waxee ñoom ñoo ñu ko mën a expliquer mais aussi ñun tam suñu ci duggee ak ñoom di seetaan ak ñoom di xool ak ñoom ndaxte soo gisee benn réseau social comme TikTok ay ñu bàyyi ñoo ciy def ay vidéo souvent ay vidéo fecc la wala ay sketch te loolu tam sketch yi ci boppam dafay am ay signification suñ ko xoolee suñ ko seetaanee ak suñu ay doom mën nañ ko commenter ak moom comme ça sax ñu déglu xalaatam
ci sketch yi ak ci fête yi ak façon fête yi pour mën leen wax ñun ci suñu bopp lan lañ ci xalaat pour mën leen indil aussi yar ndaxte noonu la ñu yaree suñu doom il faut que ñu yar ko ci yar boobu méngoo ak lii xew ci époque am loolu lu am solo la donc lépp ci waxtaan la dañuy bàyyi jàññi wala di puni di dindi di leen wax joxatuma la sa téléphone wala sax di leen wax di leen wàññi daal par exemple di leen wax waaw li la neex ni baaxul dafay yàq sa jàng wala amoo xel ñi amul xel ñoo koy xool parce que loolu yëpp du dëgg loo gis rek am na lu ci baax ak am na lu ci bon comme télévision am na ay émission yu baax am na ay émission yoo xamante ni intéressant wu ñu duñu indil dara nit ci biir TikTok wala ci biir Instagram wala ci biir yeneen réseaux sociaux am na yoo xamante ni yu ay compte yu baax ay compte yu jar a suivre ak am na ay compte yoo xamante ni effectivement li ñu fay wax jaarul yoon et loolu yëpp dañ ci war a waxtaan ak suñu ay doom pour mën leen pour mën a xóotal seen réflexion ndaxte xam nga même sa doom dina dem ba màgg mënoo toujours nekk ci gannaawam il faut que nga indil ko réflexion pour que moom ci boppam mu am li ñuy woowee sens critique maanaam mën a xam est-ce que lii lu baax la wala lu bon la am opinion boppam bañ a juste jël opinion ñi ci des. En fait li ma gën a jàpp ci li nga wax Mariam mooy que en fait li gën a important bu ñu fi nekk di ko tere xale yi parce que tere leen ko ça ne sert à rien li ci important mooy en fait ñu gunge leen ci accompagner leen ci ba ñoom ñu def ci utilisation bi gën bi ma comprendre loolu laa gën a comprendre ci li nga wax jërëjëf ci sa éclairage yi merci Mariam et à bientôt. Merci Aïda. Sur l'éducation. Nous sommes des enfants. Tenir un enfant par la main, l'aider à traverser les âges, à affronter la vie en toute quiétude. Sur l'éducation. Info, assistés conseils pour encadrer au mieux les enfants dans leurs études, leurs loisirs et leur bien-être.